cinquième combat baangi non dox ci digënté Sélémélé numéro 2 ak Kalmounour. Kalmounour mo ñu won mo féré suñu droite. Sélémélé numéro 2 mo nek yi nga xamanteni moy suñu cause. Arbitre nak mi ngi laaj ay sisam wax na la lamb nam ak lu lamb bañ lay ñom ñaara ngi nonu suñu combat ba Sélémélé numéro 2 ak Kalmounour ñom ñaar ñep kenn ku ne nak mënu séré nga tuddé sa bop Kalmo fété droite Sélé fété gauche ñom ñaar ngi nonu ndaysan tay rek premier journée nga xamanteni moy saison 2022 la ñu and sékkan Fallou Ndiaye ak staff bi nga xamni mom la andale muy ndjay production ndaysan mu boole fi ay xalé yu am solo grand combat bi to dina dox ci digënté ki nga xamni moy jeex jam ak ki nga xamanteni moy Ibou Afia ndaysan ñom ñaar nga nonu ciongo amagul courpañ amagul dara amagul ndaysan deewul rek lañu dégg ñu wax papa ndjay ay rembub lañu dégg nonu muy way suñu papa joju kay neub bu baakha baakha baax waaw waaw garde normal ak fausse garde attention kan mu tokage na droit te kaw wati diko jël Sélémélé arrière attention kalmu songu day ñor kalmu nu Sélémélé songu day ñor Kalmounour ak Sélé 2 ñam ñaara ngi nonu Kalmo ah attention yotu do ko ci mom Kalmo Ndaysan ñu ngi nuyu mbokki wa mbokki internet yi bay xel bu baakha baakha baax waye ñu ngi nuyu wajjo attention attention la ilaha illallah stand up de classe bagar kan mu wal ci diko jël selbe epel kër mu gënaat ndaysan kan mu nu rek da baye songu la bëgg kan mu nur songu la bëgg kalmu songu la bëgg arbitre arrêté na combat ba yow leen ci digi gëw gi Mais ça ah, attention. Sélé ça ne connaît pas cause. Calme ou accélé. Ndaysan. Attention c'est l'engue dox ci kawam c'est l'engue dox ci kawam c'est l'engue dox ci kawam ah attention sannu ko dural bu dal sele sannu ko dural bu dal abale tan ko babbi avertissement Kalmounour abisu wa na combat ba ñom ñaara ngi nonu
kalmundur ak sele kalmundur sele attention mitanañu tambi je attention bisu ko bal je lako mu ngay jeba japp war rek ndomba jagal dañu mom and mu ngay tore perkil ndey san kalmundur japp na kalmundur japp na ndey sa sele gi dor plaqué rek mu daanu sele dal lako sele dal lako sele dal lako arbitre sifflé kalmundur dal ko jël japp takko du ko jël japp la jël gem nga ndaw jagal dañu mom wonde lo ak mom sele bay ko bobam di wayal ba jakkal ak mom dur ko ay pekil tof tof dal ko plaqué mu daanu